kiri biru. Ini nyima del korhan ko bolo ma ngi fetel ad bi yep ngi taxaw desan mam jaar lay ben jigen du am magal ken kasse ko am magal mu ngi mu jaar fi lay ko da gis ngeen ko ni gaay ak ne ngi len di sen bolo ma ngi non ni ngi fetel waaw korhat nek ni fosal mbata mu tejfa mu ngi fetel ni ngi taxaw waaw di ngeen ko ni juma jaangi ni ngeen di sen waaw juma di mo nek ni mana jël lepp mana am ak waaw kontan nak waaw nga bobo legui ñu ngi poroxan di tourner ñu mom Seigne Touba rek fepp mu wara dañuy dem yor bagage yi wécc gaay yi ku ci wara am rek am ku ci wara am nak nga xamni loolu la yalla dogal mais ni leen ko waxe sa sunu rek moori baye fam bi talibé mom bamul bi sa sunu rek lim leen doon gis ngeen waaw 24h ci 24 ñun liñ la xamé moy bagage gis ngeen ko ni laari ñepp ko xam waaw laari mom aduna bi yepp ko xam mo naani gis nga leen ni yeah bi fess na del ñepp ngi taxaw dama demé rek ñepp ñëwoon kenn dessul waay da non la mëna poroxaan mo tax nek ni kenn dessul add bi yëpp ñëwoon la la ko lepp ngir magal mam jaar bu so yalla yalla yok ay leeram way dole Seigne Touba Seydou ma la wax lolu genn jigen ko am magal mom ci lu keneen du am magal ci aduna jeex na te bo le xolé li ci gëna yéme bam dalé am ba légui poroxaan man lima ci gëna jaaxal moy alxamis rek lay am alxamis wa bis bi dal mom kenn mënta wax du tombe alxamis way ki du nit way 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 ay ñëwoon du ay nit da gis nga ni mu démé lo xamanteni di ban ko deen japp ak legi ñun jidu ñu won mais alxamis rek lay am alxamis bu ci boroxal du wess benen bis bu du alxamis wa lol war ngeen ci jangataal yeen doom adamay war ngeen ci xolaat te xamni amana yalla gis ngeen ay mbirum lu ko neex lay def dele na may dele na defal nan nang lol tay wad di sante Seigne Touba chaque jour di wax jere jere Seigne Touba Khadim Mustafa jaarama sebe bak borom Touba aja sama gaay.